dikkati naa xam ngeen ku nu woo l'observateur naan man Amadou Ba la nu woo yéen kay Futurs Médias bi naan man woo nañ am nag ci coow li fi mu ne ci coowal dépôt à terme ya turuk am dugg na ca fi mu ne nag justice ma nga ñaabari jël gëtëm yi ma naan yéen kay bi fu mu ko teg mu naan man bëtug justice bu réewum Sénégal fi mu ne nag ma nga tegu ca Amadou Ba nouvelle responsabilité téeméeri milliards ñeen fukk ak benn yu toftal juróom-ñett fukki millions ak juróom-ñaar yu toftal fanweeri junneeg ñeent ak ku weccet daal lii moo andi bii coog mbaaloo lii daal moo daal di réer ni mël ci fuxul ba nul an a yax yéen kaay bi naan man yax googee nag la ñuy laaj am fi mu ne nag dañu koo placé xaalis bii di téeméeri milliards ak ñeen fukk ak benn yi daanaka téeméeri milliards ak ñeen fukk ak ñaar bañ ko placé kase ko waaye versé wuñ ko benn yoon ca trésor public am nag système parallèle boo xam ne daanaka moo janoo woon ak bu finance publique yi di doxal daal ci réew mi loolee cour des comptes moo ko daal di lañ ba sulli kay daal dina ko fàng sàkku ci nag ak ubbiteeg procédure pénale Cheikh Tidiane Diop ancien DG bu trésor secrétaire général bu ministère des finances te waxtu wa coow lii di am daal dinañ koy tudd ci DAT yi ancien trésorier général moom it la mu gis ak lañ ca interpellé banque yi wax na ko yoon fi mu ne nag responsabilité Macky Sall yéen kaay bi naan maan daal dinay dugg ci mbir mi source a naan maan déet sanu jonn kay nee na compte bi nga xam ne gis nañ fa 1000 milliards compte boobee président Macky Sall moo ko moom compte ba ña ngi ko créé te Macky Sall ko créé virement ba ca mujj am ña ngi ko def veille présidentielle ba lu toll ci juróom benn téeméer ci milliards wala moo ëpp ko def nañ ko ca lu toll ci juróom benn téeméeri milliards ak juróom fukk dépensé nañ ko ca assemblée nationale ba nga xam ne fi mu ne mënuñu koo tracé tupplu ko président Macky Sall nag def sikundig yi war yëpp ngir dëxëñ banque yi teg loxo ci ñoom ba moom dong mën caa buur di bumi la mu def nag sanu naan haute trahison la waaye laaj samp na ci milliards yu Farba Ngom yi yu Tahirou Sarr yi yu Amadou Sall yi ak yeneen daal Walf Quotidien naan man fi mu ne day coow yi jeexagul ci réew mi ndax nag coowal Farba Ngom ak coowal Amadou Sall lii ma nga wéy nekkub machine boo xam ne ma ngay wal daal yéen kaay bi ma naan koon wal jëm fan mu naan man fi mu ne nag am nay jàppaate yoo xam ne ñàkkut ci réew mi dina am ci waxtu yu néew wala fan yu néew Walf Quotidien naan man fi mu ne nag procureur ma nga teg gëtam ci Wally Seck procureur ma nga teg gëtam ci doomu Amadou Ba libe naan man section de recherche ma ngay fuye lotissement BOA la ñuy fuye moom Farba Ngom génnee nañ ko kaso tàmbali koo waat laaj ci lotissement BOA boobee l'enquête ñëw nag ci relation yi am diggante daaj yeeg politiciens yi niki noonu it comptable yi bul ma laal bul ma jege gi bu jafe-jafe amee mel ni luy daal di tàmbali les économes man pôle judiciaire financier mooy coow li fi mu ne daanaka embouteillage moom moo fa am fi mu ne ku fay dem da ngay rang soo génnee sa morom dugg woolu gi kay dañ ko teg ci tempo ndax bari ñu ñuy woo bari na ci infraction yoo xam ne jébbal nañ ko moom pôle moomee dossier ya bari ba jéggi dayoo surpeuplement carcéral tàmbalee am ci réew mi kaso yi tàmbalee fees ba jéggi dayoo ab au magistrat ci yéenekaay bi naan nag dañoo war a soppi texte yi nga xam ne moo war a nag jël yenn ci infraction jébbal ko pôle judiciaire financier ñu ñaabare infraction yooyee jébbal yenn ci juridiction ordinaire renforcer it personnel bu pôle judiciaire financier tribune yéenekaay naan maan xam ngeen ku nu woowit yéenekaay bi naan maan Azoura Fall la nu woo dañu koo tuumaal nag ne dafa jori ay sikar kàddu yi ñaaw jëmale ci président Macky Sall ab plainte nag ñu daal di koy jël teg ko ci ndoddam fi mu ne plainte ba nag ma nga ca table procureur ba plainte ba ca turug njabootu ancien président de la république Macky Sall lañ ko def am na geneenu plainte goo xam ne dees na ko déposé ni ki tay jii di ko toppee nag injure publique justice nag yéenekaay bi sampub laaj de moom tribune yéenekaay ndax nag bi yoon dina teg loxo ci borom waxatu lu ñaaw lii bàyyeekoo Pastef gannaaw kàddu yi tegginu yoo xam ne def na ko ci président Diomaye boobaak léegi France daali xidéem Thierno Bocoum naan bu dee procureur da dafa noppi ci coow lii jàppale ni kumbaam ay kumbaamul ndey moo am ci réew mi tribune naan man bul dem ci wàllu wér-gu-yaram soo moytul nag bii ju dina am ci réew mi am na préavis de grève boo xam ne mi ngi ci table ministère bu fonction publique ànd gësëm nag teg pression état bu Sénégal ay fan gannaaw ñu xaatim pacte social bi collectif syndical bi di sàkku nag ñu appliquer accord yi nga xam ne xaatimoon nañ ko gouvernement gi 2022 fi mu ne nag seen préavis gii ma nga lalu ci soobu ci grève juróom benni fan ci weeru juin jàpp juróom benni fan ci weeru novembre 2025 booba yéen kaay bi ba tey moom tribune naan man Bocar Samba Dièye day fi mu ne ci jafe-jafe la nekk ndax nag jafe-jafe yi ñu exécuter ay décision de justice moom la daal di nekk jamono ji ma ngay sàkku nag di ñaabari naan président Diomaye daal na wax ci mbir mi le point ci naan man booba Mansour Faye ak Barthélémy Dias day bàyyee nañ leen seen bopp ñu dese borom bi bari na ci déboire yoo xam ne mi ngi am ci ñoom bàyyeekoo ci justice bàyyeekoo ci wàllum politique moom Soor ak Bart seeni ñooñ nag di seeni lieutenant bàyyi seeni loxo kay mel ni ku ko daal di waccax maire bu Saint-Louis nag jël ñu bari tey jii nekk député ñu bari ñoo xam ne nekk nañ ay DG defal leen ay promotion xeex
ba wéet na ci détention Barthélémy Dias it gisum bu xeex mu xeexle la fi mu ne moom it mobilisation amul ngir moom ayu bés a ngi nii Bart waxul yeyul yàbbiwul ma nga ne pat booba laasa nga naan man président Macky Sall day mooy monsieur solution gannaaw bañ ko wooloo ca Berlin ngir partager nag ay idée ci sécurité bu transition énergétique ak gouvernance mondiale moom Sall dem na fa wax fa ba ñu dippee ko it monsieur solution Walf Quotidien naan man fi mu ne nag luy dawloo ancien président bu Sénégal gii Macky Sall moo jar a laaj booba Les Échos yéeni kaay naan maan woolu gii nga xam ne ña ngi koy woolu ci dialogue national bi Ibrahima Bakhoum formateur analyste politique naan boo moytuwul dee njabootuk APR yi du nu wuy ji Thierno Alassane Sall lankam ga ma ngi koy wax avantage ak désavantage ya ca Sénégal nag moom Ibrahima naan amuñu benn opposition waaye ay opposition yu dul jeex moom ci réew mi booba L'Observateur naan man réquisition ay banque def nañ ko di commission rogatoire boo xam ne sànni nañ ko ca bitim réew fi mu ne nag leen jëlee ci réew mi dem ronk si bitim réew la gaay di lijjanti laas yéene kaay naan maan waxtu woowu ay mesures yu dëgër jël nañ ko gouvernement gi jël ko jëm nag ci marché boo xam ne dina fees dell ki xar Le Soleil yéene kaay naan maan moom nguur gi day fi mu ne am béjjën ak ñàkk am béjjën la jël dina def kéemtalaay kàttan ba xar yi daal dunu mbëkkaaskan wi yomb bari Sud Quotidien naan man tabaski 2025 lu waay sañ def ci njaayum xar mi jeex na ci réew mi moom nguur gi fi mu toll nii takku na ba mel ni sayub naanaa dal ci kaw nag ña nga xam ne ñooy def la leen saf ci njaayum xar mi Direct News naan man Ousmane Sonko day xamle na ni ay mesures yu dëgër këcc dees na leen jël lépp nag jëm ci njaayum xar mi yomb lool waaye matale ci réew mi Tribune yéen kaay naan man drogue day daal dinañu koy ñaabaree jële fii ci Ndakaaru jëme Louga ay grossiste nag gendarme yi takka leen fiile roof leen galgal daal di leen di am Libération yéen kaay naan man footballeur bii di Alfred Gomis ronxee nañ ci gafaam nax ko yóbbul ko téeméeri milliards ak fanweer ak juróom te xaritam bu mu daan àndal moo ko def lu ni mel yéen kaay bi naan man am na koo xam ne employé cambiste la dañu koo séquestré tëj ko def ko ñaawteef yóbbu ci moom téeméeri million ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn mi nga amee fii ci Wakaam waaye def ko tu ñaawteef yi kenn ki am fanweeri at ka ca des am ñaar fukk ak juróom benn topplu nañ leen ba ca réewum Gambie ne leen riig loxo jàpp leen laas naan man coow li TikTok la moom Jibi Jaxate sociologue ma nga naan TikTok day mani la mi ngi développé loo xam ni maar day taal la sunum réew bari na ci ñoo xam ne fi mu toll nii problème mu xel la ñu am seen xel yi wëlbatiku na ñi ngi tàmbalee suux ci loo xam ne seen xel yi daal mi ngi lambeer ñuy ami dépression di am jafe-jafey bopp réew mi nag ñu bari fi mu ne coowal jafe-jafey bopp tongal na leen coowal xel yu lambeer tongal leen bari na ci ñoo xam ne sax ñi ngi toog ci écran yi di jëfur Jibi Jaxate naan tension phénomène xel mu dem mii ci réew mi TikTok moo nu ko jural ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm